way mais copain xoolal wuy ma waaw ñëwal gàlle dafa am bu ma xalaat léegi ñëwal gàlle waaw yërmande waaye nan ngay nekkee si buntu gàlle bi yow tamit di ma décroché yow waaw coolul damay tëdd ba guddi di inti xalaat di wax lu baax di def lu baax bu ma taxaw wax maag yow ku nekk xamante nanu yee maag yow yàgg nga ñëw MC su may rap ngay rap ñun ñaar dañuy jéggante maa ngi toll ci buntu kër gi wuyu ma dañuy France nga may woo may jël téléphone bi nan ngay nekkee si buntu gàlle bi di ma wuyu mais nag yooyu loolu moo may tam booleeg yow bul may di décroché boo ma jege wuyu ma teere bi Fallou jàpp bàyyi voilà bii nag dama tëdd xam nga nekk sama maayin bi moo tax ma woo la te lii foog ñu dóor ko xam nga léegi teel ma gaaw ku yeewu xool gis yeewu xool gis ku yeewu xool gis ku yeewu xool gis ku yeewu xool gis ku yeewu xool gis. waaye ku yeewu xool kay di nga gis waaye li nga teg ni amul de. waaye wuy ma teel ma gaam rek xalaatal ci kii bi bu baax li ma lay wax ku yeewu xool gis mais son la de kii buñ ko joobee bu baax. waaw loolu lu am la. yow bàyyi kii waaye non déglu ma xool moo am solo xam nga xool bi quoi jab bi xam nga ku yeewu xool yaa ngi comprendre ku yeewu xool xam nga ku yeewu da nga xool quoi. waaye da ngay gis te wuy ma lii su ma ko defaree ba mu ñor mais su ma demee si tokola damay am dara. am dara la am dara la daf may produit. am dara la ah am dara la. ku yeewu xool gis ku yeewu xool gis ku yeewu xool ku yeewu xool gis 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 ku yeewu xool gis. xanaa déggu rente bi ku yeewu xool. moo tax ma may la fay du ku yeewu xool gis. ku yeewu xool gis. xool nañu waaye bu la ñu fàtt nag yéen waaye mais am leen xel ku yeewu xool gis ba kañ yeewu nañu moo tax ñu gis leen démb ni ngeen def quoi ba 4 heures du matin nit ñi di nelaw ngeen mais xool sama bëri booy mënu ma récupérer. wuy ma xoolal grand xam nga lan man lijjantiwu ma kenn man dama sax si gaale bi laa dëkk. booy kon doo nga dama ci gaale bi nga dëkk xanaa ma dëkk ma ci gaale bi. wuy ma gaañ bu ma tooñ. mais loo bëgg yow yaa njëkk a tooñ nga damay rap damay jox. nga ànd ak rab damay travailler damay dem. mais loolu sa copain bi tànka bi di mel ni rond-point case ba mu fas kanam. xoolal wuy ma bu ko tooñ. mais yaa ko fi andi nga bu ko tooñ. yow déglu ma xam nga yow lu ma lay wax yow mais chaque jour nga far ku dugg keneen génn man li jëndiwu ma ko fii laay toog. booy xamal sa bopp nag man du ma sa morom. yow booy xam naa ni may def yow borom kër gi tey lay ñëw la 5 fajar la fi. yéen seen wax ji lu fi xew. foyite mama nebe sigilaya nenin terite ambere bete la aya daanaati yaakaalu maa lo waaye doo lakk ko ay abe daa abe ndax mere. déglu leen ma dama bëgg ngeen bàyyi sama doom ji sonal ngeen ko lool xanaa xamoo leen ni kii kàllu yàlla tànn la faaw mu dem munoo leen ci moom dara. waaye mère noppi nga naan faaw mu dem kii mooy dem kii day avenir. ba naa man sax xamul lu may wax ak yéen quoi. sama yaay nag da ngay wax ak moom nànk de yow xanaa xamoo ma. mais booy yaa ngi bëgg da ngay wax ak mère bi nànk laa la wax. waaw ok Samu Ijo yaa ok Samu ak affaire xam lu gën a bon dëkk ak ay làkkat dañ lay jow mais borom kër gi la 5 may ma rek yow mais bu ñëwee dañ leen lijjanti si gàll bi. yow dama sa mu naan ay lijjanti. yàq teggin waay. ama fele mama foyite niñ teni ijo doro ani nebla ku yeewu xool gis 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 man ni ñu koy enseigner moom la ñu pun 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 pun. Fall xam nga musique lan la ci xol lay dem moo tax. voilà keneen ñu toog. sa musique mooy dem ci xol boo koy big boss bay wàccee da nga war a wàccee am fin. waaw yow ñun bàyyi tey bu ñu doon dóor nii ba am contrat États-Unis nag. booy kon nga xam ne may kenn.